mbokk yi man la docteur Thierno Ndour man maa ñëwaat ci pàcc bu njëkk bi rek ci plateforme bu ñuy wax leeru Ngonar TV di leen présenter premier pàcc bi nga xam ne nii moo jëm ci aménagement du territoire jël le cas de la ville de Touba ndax solo bu mu am ci Sénégal ak ci àdduna di leen ñaan pour ngeen mun di jot vidéo yi ñuy dugal comme jàngat ngeen abonné ci chaîne bi di leeru Ngonar TV leeru Ngonar TV dafa ten télévision bu jóg pour leeral lu bare fexe boo ñi am xam-xam te muy xam-xam bu dëggu ñu mun a gindi nit ñi ci seen dëkkuwaay ak seen dundeen. waaw bu ñu ñëwee ci Touba dafa doon dëkk boo xam ne Sëriñ Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadimal Moustapha moo ko sanc ci 1887 plus ou moins 1888 pour doon dëkkub diini dëkkub yéwén dëkkub texe ci àdduna bi ñu nekk ak yomal xiyam parce que mu ngi ko wax ci Matlabul Fawzayni waaye Touba am na particularité boo xam ne nii daanaka dafay polariser presque Sénégal yépp daf leen a ëmb parce que bu gis ngeen bu xewlee la nga xam ne nii moo fay juddoo ak la fay jublu boo tax na dafay am solo lool ñu leeral ko bu nit ñi xam taxawaayu dëgg Touba ci biir Sénégal ak ci biir àdduna. Touba nag dafa nekk dëkk boo xam ne nii mënoo ko comprendre te toppoo histoire yi titre foncier 500 numéro 528 nga xam ne sëñ Touba ca la mu sasoon sëñ Modou Moustapha ne ko balaa muy taxawal benn infrastructure faw mu am këyit te la sëñ Modou Moustapha premier xalif fexe woon ba jot am benn baay ci gouverneur général de l'AOF baay bi mu ngi ko am le 17 septembre 1928 mais baay boobu 400 hectares dong la woon te 400 hectares boo koy natt bariwul boo ko jëlee boo jaaree gannaaw daaray kaamil rek buñ ko si misaalee jaar gannaaw kaamil ëmbaale armeel yi ëmb tuuti genn wàll guy mbind jaar gannaaw kër sëñ Fallu gannaaw kër sëñ Ablaat génnee ji Daaru Minan ëmb ko wëlbate ko jaar ca gannaaw kër sëñ Tuubaa boo wëlbate ko rek boo jël yooni daaru bi jëlaat kër sëñ Saaliw bu jël kër sëñ Abdou sëñ Murtada jaar ca gannaaw kër sëñ Abdou Xaadir rek daanaka 400 hectares yi mot na donc misaal boobu ngeen di gis ci 400 hectares yoo xam ne Touba boobu titre baay boobu 50 ans donc la doon duré parce que baay emphytéotique ñëpp xam nañ ne mun na doon 18 ans mun na ça dépend ci autorité bi ak vocation bi ngay def kii bi mun na doon 50 ans mun na doon 99 ans léegi nag sëñ Modou Moustapha fexoon na ba mu am titre foncier mu def ko titre foncier voilà le 11 août 1930 mais titre foncier boobu ci jamonoy Senghor ni ko sëñ Fallou jàppale yóbbu woon nañ ko sax ba mu weesu 1000 hectares voilà waaye titre foncier yi Touba mu ngi màggaay bu gaaw boo xam ne daanaka biñ ko mujjee immatriculé ñetteeli immatriculation bi président Abdoulaye Wade moom moo ko def et mu ngi ko def effectivement le 17 janvier 2002 Touba mujj doon 29 995,4 hectares voilà presque egg na 30 000 hectares te 30 000 hectares boo ko nattee 300 kilomètres carrés la mooy nga jël 20 kilomètres ci côté bii jël 15 kilomètres ci côté bii loolu mooy 300 kilomètres carrés loolu tax tey màggaay Touba boo ko natt Touba boo koy traversé dina mot presque 17 kilomètres yoo xam ne nii mur par mur boo jëlee ci nord au sud di descendre mais li ko
li ko def màggaay bi dafa gaaw te ànd ak jamono parce que boo gisee sommet mondial d'Istanbul sur l'habitat le 4 et le 3 avril 1996 Touba moom lañ jëloon référence ci àdduna ne moom mooy dafay répondre aux chartes des Nations Unies charte ni mbootaayu xeet yi ci waayu ci màggaayu dëkk ni mu gaawee ak yéwén nga ba tax na moom la jëloon exemple parce que Touba li ñuy wax naan plan radio concentrique la lépp jumaa ji moo koy déterminer te bu mbedd yu yaatu lañ koy defal ko ay ceinture périphérique à chaque fois que dëkk bi mag ñu def benn ceinture périphérique de 30 mètres place yi infrastructure communautaire yi fi ñu war a def jàkka dañ koy bàyyi marché yi au poste de santé et cetera donc loolu doon na loo xam ne ni particularité Touba la donc muy mag te boo ko xoolee sax da ngay naan amul précarité bu population parce que mur sur mur boo amul espace boo xam ne nii dina créer ay dépotoir d'ordures ménagères donc loolu yëpp boo ko boolee moom moo tax daanaka ak ni muy màggee ni mu gaawee moo tax ñu faloon ko mu doonoon référence mondiale au sommet de Istanbul Touba nag buñ ko seetloo ci wàllu aménagement dafay régler problème yu bari ci Sénégal problème bi nga xam ne nii Sénégal am na ko ci muy freiner développement yam mooy la répartition de mooy li ñuy wax ni dëkkuwaay yi demee parce que dafa bari ndeysaan ay dëkk yu tuuti yoo xam ne nii buñ dajaloo woon dinañ am léegi li ñuy wax ay entité yu mag yoo xam ne nii di nga fa mën a dina viable di nga fa mën a yóbbu poste de santé di nga fa mën a def électricité di nga fa mën a def réseau ndox bu amal nit ñi njëriñ daanaka parce que dëkk yi ñu tasaaroo fu ci nekk bugg a am ndoxam ak kiyam mais Touba dafay xëcc nag dajale te je crois que bu fekkoon ne capitale mais di communes yëpp ak département yi def nañ noonu bu boobaa réew mi dinañ am ay dëkk yu dëgër yoo xam ne nii véritablement loo fa def dina mun a sotti Touba nag boo ko xoolee ci différents xalif yi dafa màgg bu gaaw parce que sëñ Fallou Mbacké radiyallahu taala anhu ba mu defee lotissement 1960 déjà ñaari quartier yi njëkk Touba mooy Daaru Xudoos ak Daaru Minam sëñ Fallou bi mu ñu egsee def lotissement 1960 ci la créé yeneen quartier muy Daaru Salaam di Ndaam di wala Daaru Alim et cetera yooyu ci lay màggee boo bi sëñ Abdoulaye ak ñëwee def li ñuy wax appel au peuplement Touba jógee ci 29 000 moins de 30 000 habitants dem ba 123 000 et quelques habitants donc ce qui fait que màggaay bu gaaw la def Serigne Saliou ñëw def 8000 lotissements boo ko xoolee léegi en plus de 30 000 hectares nga xam ne ni Touba mooy titre foncier am na yeneen hectares kii titre foncier yoo xam ne nii ci morcellement parce que titre foncier bu njëkk ba dañ ko mujj séddoo et am na ci yeneen 10 titres fonciers comme 1295 1296 nga xam ne yooyu SNHLM ñoo ko moom yeneen fukki titres fonciers bu ko defee titre Touba doon na domaine boo xam ne ni daanaka domaine privé la bu yàgg parce que titre foncier nag boo koy xool moom mooy droit de propriété définitif et inaliénable loo xam ne ni kenn mënu ko laal sa yëfi bopp la donc Touba daal mbirum Serigne Touba la te noonu la particularité boobu moo tax ñu war cee jàngat nag xamee ci lu leer dinañ ci ñëw ci pàcc yu bari yoo xam ne nii dinañ gën a xam taxawaayu Touba parce que Touba mbirum patrimoine la pour Sénégal fierté Sénégal la te daanaka adduna bi yëpp ko moom léegi bu ko defee luñ ci wax dafa doon lu ñu war a maîtriser boo gisee problème yu bari juddu na ci muy wàllum ndox mi par exemple bu ñu xoolee bu bésu màggal jotee ñëwagul dinañ dem ba 75 litres par personne par habitant bu màggal jotee loolu day daanu ba 28 litres bi ñu defee jàngat yi Touba voilà yàgg na yoo xam ne ni taux de couverture médicale bi demeewul noonu parce que jusqu'en 1995 en tout cas en 1997 presque 1 million de personnes yi jege woon nañ ko te booba 4 médecins en 2015 4 médecins moo amoon à Touba donc yu bëree bëri jàngat nañ ko dugg ci gëstu ci
boo fas yéene incha allah séddoo ko ak nit ñi bu ko defee buñ jógee foofu dinañ jëm ci yeneen domaine ci yeneen séquence yoo xam ne ni effectivement dina gën a tax muy wàllu dëkkuwaay muy wàllu lu mënti doon ñu gën koo xam gën ko xam léegi ni ñu xam ban tànk la ñuy taxawee te loolu am na ci solo trop voilà maa ngi leen di sant di leen gërëm.